yonentu bi nee na képp ku bëgg a nelaw ci sa lal nga tëddee ndeyjoor jàng qul huwallaahu ahad téeméeri yoon bu yawmal qiyaame yàlla da lay wax ne la yaa abdi udxul bi yaminikal janna yow sama jaam bi dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. kon loolu rek jar nañu jàng qul huwallaahu tëddee ndeyjoor ànd ak laab ak njàpp nga laab darab bi nga tëdd laab booy sangu laab nga jàng téeméeri qul huwallaahu bu yawmal qiyaame yàlla na dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. su ko defee tamit nag qul huwallaahu ahad ku ko jàng juróom fukki yoon yàlla jéggal la bàkkaarab juróom fukki at man qaraa qul huwallaahu ahad 50 marra gufirat lahu zunubu 50 sana. xam nga kon loolu xam na doole ku ko jàng juróom fukki yoon ñu jéggal la bàkkaarab juróom fukki at ku jàng qul huwallaahu ahad fukki yoon ak benn ñu tabaxal la benn njëndi benn château ca aljana nga jàng ko ñaar fukki yoon ñaari château fanweeri yoon ñetti château. xomar ne yow yonantu kon ñun danañ bëri ay étage di isan takthuru qusuruna fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam allahu awsa'u min dhalika yàlla gën a bëri moo gën a yaatule loolu foofu téeméeri junne yoon. mu ne ku jàng qul huwallaahu ahad ci feebar bi nga nammee dee kenn du la finnaal ci bàmmeel du la tàpp malaaka yi dañ lay yanu ci seeni mbagg ya ba nga jéggi siraat yàlla nañ ko yàlla defal. ku jàng qul huwallaahu ahad waxtu wa ngay dugg sa kër wala sa néeg yàlla boo ko def nag ànd ak nuyu assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihina jàng benn qul huwallaahu tafli ko sa wàll ndeyjoor julli ci yonantu bi yàlla dàqal la ñàkk. soo ko jàngee ñaari yoon yàlla dàqal la ñàkk barkeelal sa njaboot ñetti yoon barkeelal sa njaboot barkeel mboolem say dëkkandoor. kon qul huwallaahu am na doole ku ko jàng téeméeri yoon yàlla jéggal la ci beneen riwaaya bi ku ko jàng fukki yoon ak ñaar yàlla tabaxal la fukki njëndi ak ñaar nga jàng ko téeméeri yoon yàlla jéggal la bàkkaarab juróom fukki at lu dul bàkkaarab tuur deret kooku moom du la ko jéggal ak alali jàmbur joo lekk. nga jàng ko ñaar téeméeri yoon yàlla jéggal la bàkkaarab téeméeri at nga jàng ko junne yoon doo dee mukk lu dul nga gis sa dëkk waaye ci aljana mbaa ngi gis la fa. genn góor ñëw na ci yonantu bi tawat ko ak ñàkk ak xat ak dund yonantu bi ne ko booy duggati sa néeg na nga nuyu su fa kenn nekkee su fa kenn nekkut na nga ma nuyu su ko defee nag asalaamaaleykum ya rasulallah nga jàng qul huwallaahu wenn yoon soo ko defee waaja ba mu ko defee daal yàggu dara yàlla sotti ko wërsëg yemut ci ba sotti wërsëg sax ay dëkkandooram ak ay mbokkam. kon qul huwallaahu saar wu bëri ngëneel la saar la wow timit li ci nekk ci ngëneel yàlla mi ko wàccee moom dong moo ko xam. te gis nga qul huwallaahu ahad yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koy bëri looy jàng qul huwallaahu ahad sa mbir sa tur dafay siiw ci kaw. moo tax ku bëgg a dugg ci yoon yooya fokk nga bëri looy jàng qul huwallaahu ahad su ko defee nga nekk kuñ xam ca kaw. bëri na ku siiw fii te fekk siiwut foofa bëri na tamit ku siiwut fii fekk siiw na foofa. Abu Zarin al-Ghafari yi moo masa yonantoo toog ak Jibril Abu Zarin di ñëw au lieu que Jibril xaar yonantu bi wax ko rek Jibril ne Abu Zarin na nga nale yonantu bi ne ko nu ngeen def ba xam ko mu ne ko ci ñun la gën a siiw ci yéen lu ko may mu ne ko ñaari yëf ku bëri lu mu doon jàng qul huwallaahu la ku wàccee boppam la. kon qul huwallaahu am na doole ku ko bëri looy jàng sa mbir siiw ca kaw asamaan ku ko bëri looy jàng waa asamaan xam la nu raw ni la waa suuf xamee. naka noonu tamit yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama mooy wax am na benn bis asamaan si dafa mel ni lu am niir ngir bëri malaaka yooyu wàcc yonantu bi laaj Jibril ne ko lu waral tey asamaan si mel nii mi ngi mel ni tey niir yeeg li fi nekk ci mbooloo lu ko waral mu ne ko waaw dañoo ñëw ngir fekkee si tàdd ak Muawiya ibn Muawiya moo génn àdduna ñu bëgg a ñëw fekkee si jullee gi ñu ne ko mu ne ko waaw moom lu ko may dara ju rëy jooja ba malaaka yi wàcc di fekkee si jullee si gi bëree nii mu ne ko fa bëri woon lu mu doon jàng qul huwallaahu ahad. su ko defee tamit yonantu mos naa hebal benn ñàngal ñi dem ci xare ilimaan ja am nañu ne Omar ibn al-As la woon diirëb lam fa nekk lépp qul huwallaahu ahad rek lay jullee tusubaar takkusaan timis gee
ci rakkaa yëpp mooy ñaari rakkaa yi njëkk yi nga xam ne moom la ñuy jàng fatiha ko saar daal bu ci nekk rek fatiha qul walaahu lay jàng ñooñee nag ne ko yeneen saar yi nekk fi nga sax ci qul walaahu te gisuñu yonent bi di ko def mu ne bu ngeen xeboo wut jeneen ilimaan waaye man fekk maa leen di jiite lii laay jàng ñëw ci yonent bi kalaame ko yonent bi ne ko lu tax yeneen saar yi nekk fi nga tànn qul walaahu moom kenn di ko jàng mu ne ko sopp gu ma ko sopp rek ngir li mu wéetal yàlla yonent bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi dugal na la aljana kon nga xam ne kon qul walaahu am na doole jàng ko tamit tabaarakallaahu am na doole ko nag nañuy bàyyi xel te di ko def suñuy dog yi qul walaahu bokk ci moo tax mag ñi daan ko defee njot ci safara fukki junne qul walaahu ak ñaar léeg-léeg ñi jàng téeméeri qul walaahu def ko muy njot lu ci mën a am saar wi Makka la wàcc wax jooju moo gën a wér saar wi di qul walaahu ahad Makka la wàcc moo gën a wér am na ñu ne Madina la wàcc ñeenti aaya la fukki baat la ak juróom ñeent fukki xaraf la ak juróom ñaar